ay ku lekkoon justice bii ma gis ci réew mi daray caaxaan amu ko ay ku lekk yéen ñi yaakaar ne nag lekk naa na leen lenn lekkuma de léegi nag amul problème c'est simple comme bonjour ku jël na nga am ngoru dina jël naa parce que ba ngay jëli kenn diwalu la utoo ndimbal du dëgg kon bu ñu lay waree juqi duma la utal ndimbal ku lekkoon ay ku lekkoon justice bii ma gis ci réew mi daray caaxaan amu ko ay ku lekk yéen ñi yaakaar ne nag lekk naa na leen lenn lekkuma de sa ne da ngay dugg pale de ñu bari ndeysaan jàpp nañ ni Fall daa lekk ak ñu may yéene ñu woo ma fii ba 40 ans du ngeen dégg appelu Fall man ca yeewu yu njëkkee laa yeewu yàlla defal ñëpp tawfiix. félicitations. ñu ngi liggéey. nan gouvernement baa ngi liggéey. non Covid fond Covid yi. waaw moom laa lay expliquer gars yaa ngi liggéey ñun ñoo leen votel ne leen suñu xaalis leeral leen suñu dëkk. ñi ñu jël leen di leen ñu leeralal dëkk bi kon nag lii pare ngeen boo war a ngeen pare di koy xaar parce que ñii da ngeen leen sas ne leeralal leen dëkk bi leeral leen suñu xaalis yan doomu Sénégal ñoo ko jël léegi nag amul problème c'est simple comme bonjour ku jël na nga am ngoru dina jël naa parce que ba ngay jëli kenn diwalu la utoo ndimbal du dëgg kon bu ñu lay waree juqi duma la utal ndimbal yaa may dégg bu baax ku jël ku demoon di jëli di monter say dossier di jëli utoo woon ndimbal yaa toog sa biir main toog sa biir science bind say facture wut say faux document dugal dem ñu jox la bañ la joxee dina séddale woo lu jaar yoon da nga ñëw damm sa poos kon nag si biir bi na nga ko jël ak sa njaboot ak ni nga ko àndaloon di koy lekki d'accord. parce que aussi tamit luy du golo du dundee bàyyi boon di dundee xam nga lu ko olof di wax baaboon di dundee parce que man maa ngi félicité gars yi bu baax nañ seere ceinture bi parce que ñun tam dañoo sacrifier suñu bopp moment boobu noonu ci la feebar yu bëri génn dëgg la Covid bi boo xoolee du Covid rek de parce que pini gi ñu pini woon prisonniers yi ñu jàpp ñu suñu rakk yi bi ñu génnee ñu leen di dóor ñun moment boobu dana amoon ay carte presse dañ daan liggéey confinement bi di dóor nit ñi di pini nit ñi ay ponko lu jëm kenn ku xam looy nuróol premier jour ko fa fàtte ngeen nit ñi dañ leen doon dóor comme ay xaj waaw comme ay mala waa léegi loolu nag ñu def loolu lépp génne xaalis bi teg ko benn nit ñëw ne ko furaax wala benn groupe ñëw ne ko furaax séddale nga ne séddale woo di compal nit ñi waa léegi comp googu nag mooy jeex man de ànd naa ci félicitation ci li ñu def salaam gars maa leen di ziar bu baax a baax yéen a ngi am jàmm boo leen seetaanee vidéo bi abonné leen di liker di partage vidéo sama gars yi Oustaz Modou Fall nee na moom lekkul ci xaalis bi nga xam ne moom la gars yi di coow instant bii nii quoi nee na lekku si laa réew si Oustaz Modou Fall kan moo la wax lekk nga wala lekkoo wala yow da ngay ñëw pour kookale ñi nga xam ne ñoo ci lekk non Oustaz Modou Fall réew na fii laa gisee Oustaz bu réew nag Oustaz Modou Fall dafa réew quoi maa ngi doon seetaan émission bi nga xam ne moom la doon def tey xaw ma waa tey la waaw mais Oustaz Modou Fall mooy vrai bado la quoi mooy vrai bado la déglu ngeen tamit ki nga xam ne mooy waa ji damay fàtte tur bi sax am di million déglu ngeen ki li nga xam ne loolu la wax tamit Oustaz Modou Fall daal booy déglu émission bi dafa mel ni day nekk day ñaawal ñi nga xam ne ñoom la ñuy topp ci xaalis bi quoi nettali na Ousmane Sonko biñ ko tëjee këram waaw wax na Macky Sall tamit lim doon tere ci dëkk bi dafa bëri affaire yooyu daf ko jàppee kañ mais dëgg la tamit waaw Oustaz Modou Fall daal yëfu réew na la doon def ci émission bi quoi yëfu maa tey yëfu kookaliwaate affaire yooyu noonu am di mu ñoon nag dafa wax lu am solo sama gars yi bu ñu weesoo Oustaz Modou Fall bi nga xam ne caaxaankat la quoi moom fookat la ruubekat la mooy loolu mais am di mu ñoon tamit comédien la mais dëgg bu wér pé nga la wax sama gars yi dëgg bu leer naaña la wax ñun dañoo voté Ousmane Sonko Bassirou Diomaye Faye pour ñoom ñu ñëw leeral li nga xam ne moom loolu noonu moo lënd moon ci bopp nit ñi ñëpp muy
xaalis bi nga xam ne Ousmane Sonko yàgg na ko dénoncé ñëpp di ko dégg ñi naan dëgg la ñi naan du dëgg Ousmane Sonko waxoon na ne gars yi daanaka rek xaajoo nañ réew mi quoi xaalisu askan mi ñu xaajoo suufu askan mi ñu xaajoo hôpital yi ñu jaay prison yi ñu jaay ñoom daal ñun nag ñu dégg waxu Ousmane Sonko boobu noonu gëm ko votel Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye ba ñëw ci pouvoir bi kon instant bii nii ñi nga xam ne ñoom ñoo doon lekk ba ñuy waaj a lekk tàggoo ñu comme ni ko am di waxee bu ñuy defal seeni papier yu bon tàggoo ñu bi ñu demee encaissé waxuñ ñu kon bu ñu leen laajee xaalis boobu noonu fan ngeen ko dugal bu ñu wut benn ndimbal ci kenn ndax bi ngay dem tàgguwoo kenn danga dem ak sa xalaatu bopp yaakaar ne affaire bi day continuer quoi mais gis nga li yàlla def tey foofu d'accord naa fa ak am di million ñii dañ leen a votal pour ñu lijjantil ñu réew mi ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon di sàcc alalu jaambur yi di lekk alalu jaambur yi te teguñ ko fenn ci seen teeyaayu bakkan kese lañ ko teg yaakaar ne loolu nag mooy jàllu quoi ba nga gis tey jii nii ñoo ngi ciy lem ay borom doole yu ngande sax ak ay artistes ak ay mbër daal booy xool daal Sénégal borom doole yi fi nekk yëpp daanaka lim nañ leen ci affaire yooyu te lii bu continuer ñu ko Pawlish Mbaye waxee lii bu continuer danañ ci tudd ay sëriñ loolu mënul ñàkk danañ ci tudd ay sëriñ ndax am na fii ay paa yoo xam ne moom wax dëgg fa la taxawaay bi nga xam ne taxawoon nañ ko rafetul naa sul waaw ay paa yoo xam ne dañu woowe seen bopp ay géwël wala di woowe seen bopp ay xawma ay nuñ koy tuddee ay communicateur traditionnel xawma ñooñ noonu ñoo daroon Macky Sall di ko jeey di ko defloo rek am ñu naan Macky président dafa war di rëy di tëj am ñoo xam ne dañuy wax réew mi duñ ko jox ay ñoo xam ne dañuy dàmplu ñii naan réew mi duñ ko jox ay xale yu ndaw topp Macky rek ay paa yoo xam ne amuñu benn métier amuñu benn liggéey lu dul ñaan yalwaan mooy seen métier ñoom ñoo doon jeey Macky Sall lu toll ni réew ñu dénk la ko ay paa yu mel noonu nekk sa ginnaaw di la jeey rek ngay mbëkk di dem doo xool nga tëx gumba di dóor rek di dem yaakaar ne loolu du jeex quoi fii nguuru yàlla kese moo dul jeex sama gars yi nguuru yàlla kese moo dul jeex mooy dem ba faaw mais képp koo xam ne yàlla may na la pouvoir may la ci dooleem tuuti rek ba nga dem ba beew day nanguwaat lépp xool ko jub mu teg ko ci ay loxoom te noonu la fa demee gars yi nguur gi yàlla nangu na ko ci Macky Sall teg ko ci loxo ba président Bassirou Diomaye Faye te yaakaar nañ ne li nga xam ne loolu la Bassirou Diomaye Faye digge woon moo ngi si ba léegi nii ñoom dañ ñu waxoon ne jubal jubbanti loolu la ñu waxoon te instant bii nii ñoo ngi ci tànk boobu noonu ñoo ngi jub nañ te ñoo ngi jubbanti tamit képp koo xam ne dëng nga fi danañ la jubbanti Ousmane Sonko loolu la wax Ousmane Sonko nag dene képp koo xam ne daal laal nga dërëm ci alalu askan bi danga ko fay moo xam nga far ci pouvoir bi wala ci opposition bi wala ngay sëriñ wala ngay gëwal ak koo mënti doon ngay lekk alal boo xam ne lewu la alal boo xam ne ci askan wi la waroon dem nga koy lekk yow kese ak sa njaboot boo ko la yamal xiyaam saa day sori fii nga koy layoo loolu moom amul ma dem te ñëw noonu la fa demee gars yi jub dina am de jub dina am déglu naa nag benn avocat wax ko Assemblée nationale démb nee na dañoo woote jubal jubbanti buñ jubee jubal ku ñu bëgg a jubbanti nga bañ ñu jàpp la loolu la wax quoi ku ñu bëgg a jubbanti nga ne du fi amee ñu jël la jàpp la tëj la kaso quoi nga noppal nit ñi waaw Pawlish Mbaye nag nee na moom tamit Pawlish Mbaye moo ko wax nee na gars yi nga xam ne ñoo lekk alalu askan bi ñoom waale yi nga xam ne ñoo ngi leen di tudd ci ay affaire lekk xaalis boo xam ne lewu la képp koo xam ne lekk nga si génnal nga fay coow li jeex point amul leneen quoi li nga lekk mën nga kaa fay génnal nga fay ko boo ko mënul fay demal tëddi kaso mu jeex quoi bëggee naa leen gars yi abonné leen di like di partage vidéo bi jaajëf sama gars yi ba ci beneen vidéo